ñun amuñu problème ak les vrais opposants sax yi ñuy wax parce que nag dafa am ñu fi wuutu même pas ñetti weer yaakaar naa matagul ñaari weer ñooñu ngay dégg ñuy commencé di yàq xel yi dañuy jékki-jékki ne la ceeb yokku na fekk na ceeb mi ngi temps ñu ne nangam la woon yokku na te fekk du dëgg wala ñu jékki-jékki li nga xam ne moo xew démb loo xam ne yaakaar naa chef de l'état moo war a nommer muy civil ak militaire kenn ku nekk ku la soob ñu dem ba nañu daan def di ñu giiñ naan ñoo Tullow Oil di ko giiñ Ousmane Sonko wala nangam tey ñu defati ko pour yàq xel yi li wolof di wax feeñ du be fen du be jaaw laata gis nga ñi ñu doon moomale wax jooju génn nañu wax dara ñooñu nag du ñu bàyyi ndegam fu nekkul dara xam nga ñoom dañu sax amul xel parce que booy opposé da nga koy defee xel parce que boo teelee def yenn erreur yi wala yenn tappale yi ba askan wi gis ko ëllëg sax yàlla tere mën ngaa gis loo xam ne nii dëgg lay doon sax te boobaa boo ko waxee kenn du la jàpp te opposition dañ ko soxla ci Sénégal gi ñu nekk régime bi fi nekk dafa soxla ay opposants mais opposants yu responsable parce que régime la da nga nekk président ngeen nekk ay kilifa mais da ngeen a am ay yeneen jëwriñ ay ministère yeneen ak yeneen am ay direction yooyu ay nit rek ko koy occupé nit ñooñu mën nañoo doon ay nit ñu jub wala ñu jubul doonte ginnaaw bi ñu leen tànnee seggaat leen jàppuñu ne duñ ci gis parce que boo jubadee sax est-ce que da nga ko ñeme mais pour wax la rek rôle opposant ak presse bu libre ci dëkk ni mu amee solo parce que ñooñu yow da ngay nekk ci kaw nekk président nga mën a tabbu nit jëwriñ wala nga tabb ko mu nekk directeur ba pare mu mën a def loo xam ne nii tey gënalu la loolu nag presse bu responsable di xool di comme ni ko sëñ Siré di faral di wax muri li ñu muuroon sul li ñu suuloon aji li ñu ajoon loolu presse moo koy baaxoo ak opposition boo xam ne dafa responsable du ngeen fàtte dara ku mel ni Boubacar Camara Thierno Alassane Sall Ousmane Sonko particulièrement Ousmane Sonko Boubacar Camara suñu feer bi ci Falémé gis nga biñ ko naroon a jox Turquie tey ñoom ñoo ko reeteet ba mu dellu siwaat ci suñu ay yoxo ak yeneen yoo xam ne nii bu fekkoon ne du Ousmane Sonko wala du yenn opposition bi mais tamit am na journaliste yoo xam ne bu dul woon yomb comme tel que Pape Alé Niang wala nga ne Baba Aydara ca ba muy nekk Baba Aydara ba ma taamu woon ci jamono boobu bu ñuy wax mooy Petro-Tim rapport de présentation boobu nga xamee na moo doxoon ci diggante ministère de l'énergie woon Aly Ngouille Ndiaye gis nga fam ci mujj kon loolu presse boobu te ku xool journaliste yi boo ci gisee ak ñu seeni at di ndaw da ngay xam ne ñu responsable danañuy def seen liggéey bu baax a baax kon loolu dama yaakaar ne suñu amee régime boo xam ne tey intérêt Sénégal moo ko tax a jóg Afrique booloo moo ko tax a jóg jàngale lu ñuy nappe moo gën ma di la may jën nan lañ lay jàngale lu ñuy nappe mooy da nga bëgg a wàññi am nga benn 100 milliards bu nekk fii wala benn nangam te boo wàññee def ko à la Macky Sall amalul nit ñi benn sens def ko ci mbay mi def ko ci càmm gi bu ñuy wax def ko ci càmm gi mooy fu chambre froide war a am nga def ko fa mbay mi mooy bu engrais waree seer nga dànk ko ba mu wàcc te loolu nit ñi gis nañ ko d'habitude nag gars yi débat yenn yi la ñuy gën a soxla ak yu demee noonu waaye bu jiwu naree seer nga wàññi ko waaye taxaw ba baykat bi di mën a dund ci mbayam bu boobaa déguerpissement bi ngay gis Parcelles wala nga koy gis Kër Massar wala feneen soxlaatu parce que ñi ngeen di gis ni naan Jakarta man wala nangam may ñëw léegi rek ci laa romb ci benn daanaka coupé benn car rapide yàlla baax na ba jotut a ñàkk ba kanam sama kanam sànq ñooñu nga fii gis tey bay la ñu man bay la ñu xam sàmm la ñu man sàmm la ñu xam te bis bu baykatu Sénégal gisee boppam ni baykat bee nekk ci Texas di gisee boppam wala ci grande démocratie yi maanaam li ñëpp bokk ñëpp jot ci bay doo jël ay suuf di ko jox ay doxande ma bañ a tudd benn dëkk ak yu demee noonu mais da nga koy jox sénégalais yi wala sénégalais yi moomal seen suuf seen bopp baykat buy bay na doon 1000 hectares mais soxla woo ngay moom suuf si mën nañ la ko jox fukki at ñaar fukki at ak juróom booy bay mi ngi mel ni rek benn industrie bu fi taxaw tey ñu tegal la ngay doxal loolu moo ci am solo kon loolu bu fekkee ne def nañ ko dafay doon liggéey bu rafet kon fii dootoo fi gisati ko fi war te gis parce que àll bi moo gën a neex a dunde te foofu la góor liy ñëw